dajale xanaa toog xalaat ne pourquoi pas Mbour waruñu ko mën a def benn setal bu set comme yàlla def na ñu dénk ñu ay oto camion ñu nekk Mbour ak département bi campement ci la bokk Sindia ci la bokk Joal ci la bokk ñu toog xalaat ci man ak sama staff bureau parce que man dong mënuma dara sama staff andi si ak man rafetlu ko ma waxtaan ak ñi ma war a waxtaanal ñëpp ñu rafetlu ko ma waxtaan borom oto yi parce que lii tey bu amee borom ak grâce borom oto yi la ñoo jënd seen oto ay millions mënoon naa am xalaat man mais ñoo ñu téye seen i oto su boobaa du sotti mais comme ci waxtaanal da nga koo rafetlu jël seen i tranga muy oto yi ne ma yóbbul fu la neex joxuma leen 1 litre de carburant les transporteurs et les chauffeurs ñoom ñoo porte volonté di ay doomu Sénégal doomu Mbour ne président yow loo dugg dañ ciy dugg lii nag dugg lu ma ci politique pour mu leer encore une fois haute voix laay waxee dugg lu ma ci politique maire bu ma dem la ma leen di wax mooy jàppale leen seen population jàppaleel sa askan. moom 200 camions di. commune Mbour. boo demee Nguékokh 150 camions nga fa ña ngay dóor nga dem Sindia 150 ñu nga fa ña ngay dóor nga dem Joal 150 ñu nga fa dañuy dóor. ni ma ko defee mooy fi ma déparé nga xam ne vraiment damay marqué saa su ne muy buntu gare routière sën bi fi ne man rafetlu wu ma ko heure bu ma rombee wala ma gis nit na ma gare routière damay am lu ma naqari parce que man Mbour moo ma intéressé département bi moo ma intéressé du ma xas kenn du ma ŋàññi kenn waaye bëgg naa ku ne na def ni man pour Mbour mën a avancer parce que mbalit ak doomu aadama du ñu tàggoo ñooy nekk mais nag ku nekk am vision am xalaat bu rafet te bañ cee séntu payu ma samba nii ma demba xalaat ci fayu yàlla ak askanu Mbour parce que gare routière ku ko wax avancement ci dëkk wàll yi dafay dugg xut bu dafay duggee ku ñu dafay dugg mais lii tey vraiment marqué na ma non xëy na nag man du ma ingénieur bu mën a calcul loolu mais oto 20 mètres cube mu ngi fii oto 16 mètres cube mu ngi fii oto 8 mètres cube mu ngi fii oto 4 mètres cube mu ngi fii loolu moom mën naa ko garanti loolu nag borom xalaat yu rafet yi ñoom ñooy xalaat xam ne 20 mètres cube kat bu sarcee nangami tonne la 16 mètres nangami tonne. pare naa oto yi ci quartier yëpp parce que bëgguma kenn mer bu ñu oto yi dugg nañ ci quartier yi fu ñu gis saako mbal dinañ ko jël sànni ci kaw oto bi. Gandigal ci dépôt bi parce que fa la maire am fa la ñuy sotti mbalit parce que bëgg ñoo tooñ. non lu baax soo ko commencé maa ngi ñaan nit ñu baax ñu ne ci dëkk bi te lu ñu ñaan sunu borom defal ñu ko ñu ñaanal ñu ñun waa gaara suuf ñaanal ko waa campement ñaanal ko waa Sindia ñaanal ko waa Joal pour transporteurs yi am benn oto yaa ngi leen yàlla may 10 ba bu ñu koy defaat mu gën a bari chauffeur yi daawal oto yi tamit dama leen di beral ngërëm yàlla dafa leen jàmm musal leen ayu oto. waaw yàlla def na ni du mooy deuxième parce que def naa ko Sandiara ci Serigne Gueye Diop parce que damaa lebaloon teranga aw ma lu ma ko fayee parce que man aw ma xaalis ma jox ma sàmm ni ma dem ba ma saisir sama njaboot waxtaan ak ñoom ñu dem Sandiara cherché fa 3 fois. ñi ma defal nag Serigne Diop xam na sama waa garas xam nañ ñi ma àndal di liggéey tamit xam ne ay góor yàlla lañ man du ma leen tuddee sax ñu leen gaañ ñu tuddee ay liggéeykat laa leen ci tuddee ñoom xam nañ. tamit li may lancer rek mooy ku gis lu baax nga jëm cee roy ñëpp génn fu waay am mbalit muy sa buntu kër bu yaa nga yor saret yaa ngi dem ci àll bi nga jël ko yóbbuwaale chauffeur yi li ma leen dénkaat encore une fois fu waay dëkk di gaare sa koñ ba. chaque dimanche sarse leen mbalit ma ca koñ ba yóbbaale leen ko dem tuuri ko Gandigal loolu am na chauffeur yoo xam ñu ngi si bëri nga nag dajul suuf mais am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi def loolu tey ñu ngi may jàppale parce que bu ñuy ñaanal dañ naan président jërëjëf te président mënul président daful président day am xalaatam rek génne ko mais ñi moom oto yi ñoo moom ñaan gi ñoo moom ngërëm gi